salaam gars yi jaare waat nañ leen di amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di leen wax dal leen jàmm yéen a ngi seen chaîne BMPROD TV en collaboration avec Baobab FM 89.2 kaddu yi di bàyyee ko fii ci cité Kër Góor gi ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci gëj a def vidéo bi du suñu coobare nag waaye amaana ñàkk temps rek moom moo taxoon donc ñu gëj a def li nga xam ne mooy seen formation Prism Live Studio donc ñu nar a ñëw waxtaanee li nga xam ne moom mooy seen logiciel Prism Live Studio donc vu que actuellement ñi ngi ci 2024 donc li nga xam ne moom mooy logiciel bi dafa am yeneen changement yi ci am yeneen yokkute ak yeneen logiciel yu ajouté waat ci biir li nga xam ne moom mooy logiciel Prism Live Studio. tey nag dañoo nar a ñëw waxtaanee li nga xam ne moom mooy suñu portable yi vu que suñu portable yi su ma ko wonee nekkul c'est la première fois ma koy wane mais c'est la deuxième fois ma nekk di ko wane parce que waxoon naa ko wala wane woon naa ko wala defoon naa ci vidéo wax leen suñu portable yi mun nañ ko def mu nekk ay caméra vu que caméra yu ma jàkkaarloog yow nii su nekkee aw ma ko mun naa fexe jël li nga xam ne moom mooy sama portable bii nii daal di koy def caméra di ci caméra ak lu ma am ci nombre caméra lu ma am ci nombre portable rek mun naa koo jël def ko synchroniser ko ba mu nekk li nga xam ne ay caméra la ma ciy caméra vu que nag buñ koy wax bee passé ñu ngi doon wax ni da ngay dugg fi nga xam ne moom mooy Prism mobile daal di bës rek QER bi daal di ñëw waaye léegi nag dafa am coppite daal di am changement am yokkute bi ci amaat ci biir yokkute boobu nag lañ nar a ñëw waxtaan ak yéen wan leen lan moo ci yokku ak lan moo ci wàññi donc nan lañ koy defee pour ngeen comprendre vu que nag waxoon naa leen waxtaan nañ ci mais teewul dañ koy wonewaat parce que dafa am ñu bëri ñi nga xam ne daf leen soxal te dañ ñuy envoyé message di ñu ko laaj loolu moo tax donc ñu bëgg cee ñëw waxtaan won leen ko xamale leen ko waaye aussi tamit di leen fàttali ci biir Prism Live Studio am na beneen logiciel bu tudd Prism Live LED donc Prism Live LED nag moom moo lay permettre tey nga mun a synchroniser li nga xam ne moom mooy sa portable ak li nga xam ne moom mooy logiciel bi nga xam ni donc soo amul appareil di nga mun a caméra ak sa portable yi nga yor comme ni ma ko waxee woon sànq rek loo yor ci portable mun nga ko synchroniser 4 5 6 7 fanweeri portable mën nga ko synchroniser yëpp di jàllandoo en live and direct moo xam ni nga ko soxlaa ak ni nga ko bëgg a soxlaa ak selon nombre plan yi nga soxla lépp mun naa nekk bref dañuy dem directement ci ordinateur bi daal di leen woon li nga xam ne moom mooy yeneen mise à jour yu bees ci li nga xam ne moom mooy Prism Live Studio. ok gars yi comme ni ñu leen ko waxee ñu ngi nii donc ci suñu ordinateur donc jàkkaarloo ni yenn logiciels yi donc su ngeen xoolee ci kaw fii logiciel Prism Live Studio moo fi nekk léegi nag lan moo ci yokku wala lan moo am yokkute ci Prism Live Studio muy Prism Lens donc moo nekk nii moom moo nekk yokkute bu yokku ci kaw Prism Live Studio moom moo lay permettre donc nga mën a jël li nga xam ne moom mooy sa portable comme ni jël sa portable daal di koy relier donc ak li nga xam ne moom mooy logicielu Prism Live Studio pour di ci mën a liggéey donc léegi dinaa leen mën ouverture li nga xam ne moom mooy application bi di Lens donc ouverture am moom moo nekk ni moom soo ko ñëwee rek soo ko tijjee donc ouverture am ñi la mel da lay indil li nga xam ne moom mooy QER bi moom la lay indil donc QER bi nii moom ngay jël QER bu nekk ci sa portable maanaam dem dugg ci sa portable ci logiciel bi taal QER boobu noonu pour mun kaa synchroniser mu mun a jàll donc bii tamit logiciel bi dinañ ci ñëw ñu waxtaan ci xamal leen donc moom nu muy doxee ak nu muy woyee donc nekkul rek ci cadre synchroniser rek lay yëngu parce que tamit su la neexee mun nga ci génnee say caméra maanaam mun naa ci activer sumay yeneen caméra soo xoolee donc activer sama caméra bi ma ci activer donc moo nekk nii en face maanaam donc bëri na luñ ci mun a def mais c'était juste comme tey nekkul moom la ñuy waxtaanee lu ñuy waxtaanee tey mooy nan la ñuy def pour synchroniser suñu portable bii nii ak logiciel bi donc ñun loolu moo ñu soxal tey loolu la ñuy ñëw waxtaanee malgré waxtaan nañ ci woon wala defoon nañ ci waxtaan mais dafa fekk ni
loolu c'était en 2023 actuellement yàlla def na ne ñu ngi ci 2024 donc mise en jour yi dañoo changé lépp changé loolu daal moo tax ñu ñëw pour tey gën leen waxtaaneel wala gën leen wan donc nu ñuy def synchroniser suñ portable ak logiciel bi parce que ñu bëri actuellement loolu la ñu nekk di laajte ci commentaire yi wala ñu ñuy jël ci suuf di ñu laaj loolu donc nu ñuy def tout le temps rek mooy dañuy ñëw fii nii dañuy ñëw ci source donc balaa maa ñëw ci source damay fàttali gars yi donc source soo ubbee su nekkee da ngay doog a am logiciel bi source fii lay nekkee scène fii lay nekkee man maa jël affaire yi changé ko nii rek pour ñu bàyyi ko xel donc source fii lay nekkee scène fii lay nekkee aussi tamit logiciel bi soo koy doog a tëjji maanaam comme nu ma xaajee ñaari plan yi nii mun na nekk benn plan pour ñu bàyyi ko xel mun na nekk benn plan seulement donc du nekk ñaari plan benn plan lay nekk léegi nag yow yaa ñëw def ko mu nekk ñaari plan ñëw dugg fii nii daal di dem fi nga xam ne moom mooy mode studio pour daal di koy changer pour mu nekk ñaari plan moom laa leen bëggoon woon nii mais vu que donc lu ma ubbi ci ay logiciel dafa xaw a bëri loolu moo tax donc mu daal di def nii pour ñu bàyyi ko xel ñu am tuuti voilà xaarandi rek voilà comme ni par exemple fii nga koy ñëw changer donc bref donc maa ngi nii dañuy def nii daal di ñëw ubbi fii suñ ko ubbee par exemple soo xoolee ci kaw fii nii prisme lens la fii nii prisme mobile léegi lens bi nii moom moo ajouté wu ci kaw mobile bi maanaam moom tant que installé woo ko doo mun a jël sa portable bii nii yaa ngi comprendre daal di koy synchroniser comme mu nekk état beneen nan laa ko mën a waxee mu nekk nan laa ko mën a waxee waaye mu nekk cadre caméra comme caméra bi jàkkaarloo ak man donc mu nekk beneen caméra dànk pour ngeen bàyyi ko xel donc léegi nii laay def damay ubbiwaat beneen source beneen scène du moins ngeen jégal ma ci kàddu yi caméra ma def ko léegi caméra 2 caméra laa bind de donc caméra 2 léegi su ngeen gis nga bu ma créer li nga xam ne mooy source bi subitement dafa def benn partie bi mu noir léegi bàyyi ma ci partie bi nga xam ne mooy partie programme yi fii étude la maanaam fii dañuy étudier fii la ñuy dugalee li nga xam ne moom mooy liy jàll en live en direct en live donc su ngeen xoolee ci kaw en live moo fi nekk fii nekk étude donc léegi partie bii nii nga xam ne daf ko bàyyi nii cela veut dire ni am na leneen lu may waaj a ubbi c'est pour cela moo tax mu def ko noir si nii nga xam ni su ma ko tijjee rek daf ma koy jox donc lu may tijji mooy lan damay fexe jël sama portable bi synchroniser ko mu nekk ab caméra 2 léegi nii laay defaat ñëw fii nii du ma ñëw ci lens bi de moom xas naa ko ba installé rek donc installé bi nan la pour ma xamal leen ko soo ñëwee soo tijjee sa logiciel bi subitement soo ñëwee dugg nii pour ñëw ci mobile da ngay gis ni fii nii dafay am tomb bu zone mobile am tomb bu zone cela veut dire ni am na mise à jour bu bees bu dugg donc léegi da ngay cliquer ci mobile bi nii soo cliquer ci mobile bi nga bësaat ok soo bësee ok lii la lay indil mais lu mu lay indil nii dafa fekk ni man dama installé lens ba pare léegi su nekkoon installé wu ma ko daf may indil fii ci suuf daf may bindal installation fii mu bind maanaam ignorer maanaam soo ko bëggee passé soo bëggul installé nga ignorer ko donc loolu lay indi léegi fii nii vu que installé naa ba pare léegi daf may bindal objet prise in the application maanaam su may anglais baaxul mais bu ma ko traduire cela veut dire da ngay ubbi li nga xam ne moom mooy logicielu application bii di lens donc nii lay def bés ok pour tijji ko tijji naa ko ba pare léegi ci biir tijji boobu tam teewul sama portable damay fexe dem ci li nga xam ne moom mooy logiciel bi ñu bàyyi ko xel donc logiciel baa ngi nii moo nekkee nii donc moom lay tijji moom tamit logiciel bi moo tijji ko ñu xool ba tijji logiciel bi ñu xool donc su ngeen xoolee xanaa affaire bi dafa daw fii nii daw na da ngay foog ne dafa demul si suuf nii ci suuf logiciel baa ngi fii nii laay def xaar mu tijjeeku donc pour ma indiwaat li nga xam ne moom mooy affaire bi donc gis nga boo bësee logiciel bi rek QR bi day ñëw léegi tijji naa mu ngi nii tijji naa affaire bi léegi nan laay def dama koy teg nii dama koy teg donc bi ma ko tegee mu ngi nii lii lay indi bu ma jëlee QR bi teg rek daf may indi lii léegi lii su ma ko defee damay bëgg fii ci suuf connecté su ma bësee ci suuf ñu xool actuellement connecté na xaama dëpp ko ñu xool donc mu ngi nii
jàll na donc voilà sama portable léegi nekk na li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy caméra léegi caméra bii nii caméra la sama portable caméra la ñaari caméra am naa ñaari caméra léegi su nekkoon awma li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy caméra bi nii léegi am naa li nga xam ne moom mooy sama portable donc moom dama koy créer ay support maanaam damay ut trépied udal ko supportam tegal ko mu nekk ay caméra mu ut ci yeneen ñaari portable yi mel nii daal di nag am nag ñetti plan am ensemble am ñaari pré wax bi jeex tàkk donc lu mun a nekk la te yomb na donc ci biir fii nii ñu bàyyi ko xel fii nii soo xoolee daf lay laaj ndax da nga bëgg a indi vidéo bi ak son wala da nga bëgg a indi li nga xam ne tey moom mooy vidéo bi seulement wala da nga bëgg a indi li nga xam ne moom mooy audio bi seulement léegi nag man donc vidéo bi seulement moo ma tax a jóg léegi su nekkoon nag par exemple tey aw ma micro comme bi may waxee nii su nekkoon aw ma ko léegi ma bëggoon def comme sama portable nekk comme micro nii nan laa koy defee fii laay ñëw def ko audio su ma ko defee audio léegi sama portable nekkatul caméra micro la su ma waxee day jàll ci logiciel bi directement léegi nag man nag lu ma soxal mooy vidéo bi am naa ay micro donc vidéo moom ma soxal pour wax leen ni rek affaire bi nekkul caméra rek nga ko mun a def maanaam mun nga ko def mu nekk audio mun nga ko def mu nekk li nga xam ne moom mooy vidéo yow yaay xool donc lii la ci arrangé man audio moo ma ci arrangé su nekkoon par exemple nag amoo micro te bëgg léegi mu nekk vidéo ak son buy jógee ci caméra bi muy jàll directement ci logiciel bi mun na nekk fii ci kaw ngay ñëw soo ko defee fii ci kaw maanaam son bu muy jëlee directement ci li nga xam ne moom mooy sa caméra portable moom mooy jàll directement ci kii bi ngeen koy dégg donc man vidéo bi rek moo ma soxal vu que jël naa ko damay wàccee fenêtre bi nii su ma wàccee fenêtre bi daal di ñëw ci ok bi bës ok bi mu jàll léegi nag lu tax mu wàccee fenêtre parce que logiciel bi dafa tijjeeku pour ñu bàyyi ko xel dafa tijjeeku moo tax léegi damay wàccee fenêtre am nii bës ok bi pour daal di nag ñëw agrandir sama kii nii fii pour ñu bàyyi ko xel donc mu ngi nii am naa caméra 1 ak caméra 2 pour ñu bàyyi ko xel donc am naa caméra 1 ak caméra 2 caméra 1 baa ngi nii caméra 2 baa ngi nii pour ñu bàyyi ko xel caméra 1 caméra 2 caméra 1 caméra 2 donc lii moo nekk tey li nga xam ne indi woon nañ ko bëgg cee waxtaan ak yéen pour ngeen bàyyi ko xel donc caméra 1 caméra 2 donc caméra 2 baa ngi nii caméra 1 baa ngi nii pour ñu bàyyi ko xel lu yomb la donc jëlul benn yoon temps pour ñu bàyyi ko xel donc loolu moo nekk li nga xam ne ajouté wu na ci kaw Prism Live Studio pour ñu bàyyi ko xel Prism LED moom moo ajouté ci kaw Prism Live Studio noonu nga mun a def pour mun a ajouté li nga xam ne moom mooy sa portable gars yi ko doon laajte donc affaire bi moom moo nekk noonu yomb na jëlul benn yoon temps léegi dinañ ñëw waxtaan ak yéen tamit ci Prism Live LED bi lan mooy njëriñam lan moo ko tax a jóg nan lañ koy utiliser parce que dafa am ñi nga xam ne tey dañuy nekk ci seen bureau di bëgg a def ay live conférence yaa ngi comprendre duñu maîtriser li nga xam ne moom mooy logiciel Prism Live Studio léegi Prism Live Studio lu tax mu génnee li nga xam ne mooy Prism LED pour ñi nga xam ne dañuy def ay vidéo conférence te maîtriser wuñu logiciel bi à 100% ñoom fële daf leen di gën a noppal mun nga def sa live bu yomb te doo ci sonn donc loolu yëpp dinañ ci ñëw waxtaan pour ñu gars yi bàyyi ñu xel ci suñu li nga xam ne mooy suñu 7e vidéo vu que bii moo nekk suñu 6e vidéo suñu 5e vidéo ñu ngi ci doon waxtaanee lu ñuy synchroniser suñu son 6e bi tey ñu ñëw waxtaanee ci donc lu ñuy def pour ajouter suñuy portable comme ay caméra vu que ci 2024 mise à jour yi dañoo changé parce que en 2023 def nañ ko mais vu que mise à jour yi lu ñu changé loolu moo tax donc ñu li affaire bi donc pour ñu bàyyi ko xel loolu moo nekkoon suñu vidéo tey mais aussi tamit di jaajëfal gars yi bu baax a baax wax dëgg yàlla gis nañ message yi gis nañ donc laaj yi di leen wax ni rek bu leen am kersa benn yoon ñun su ngeen ñu laajee n'importe quelle heure bu ngeen ñu laaj dañ leen di tontu lu ngeen ñu laaj tamit dañ leen di tontu bu leen am kersa benn yoon parce que ay nit rek lañ dañu leen ay nit rek lañ donc as tuut suñu xam ni donc di ko partager ak yéen
du tax tamit ñu gandalu wala ñu ponkal wala ku ñuy woo ñu naan la amuñu temps heure bu ngeen ñu envoyé message su fekkee ne nelawuñu su fekkee ne tamit jàppunu incha allahu rabi dinañ leen tontu ci nu mu gën a yombee ci nu mu gën a tamit gaawee su jaree tamit ñu defaat ay vidéo pour gën leen leeral tamit dinañ leen leeral aussi tamit su nekkee dafa am ay yeneen logiciels yi ngeen bëgg a comprendre te vu que defaguñ ci wala dugaguñ ci te gisagoo leen tamit ku ci wax lu leer ñun su ngeen ñu ko signalé ñun tamit dinañ ci ñëw def vidéo gën leen expliquer pour mu gën leer parce que comme lu may wax rek ñun xamuñu mënuñu suñ borom moo xam moo man as tuut sax nag lu ñu may nii dañ koy ñëw di ko partager ak yéen parce que tamit lu ñu xam ni moom moo ñu ko jox donc bu mu ñu ko joxee dañ koy xëy santé di ko gërëmee donc waaye tamit di ko ñëw partager ak suñu yeneen mbool wala mbokki nit yi nga xam ne tey soxla nañ ko wala bëgg nañ cee xam dara ci biir loolu donc damay gis ndeysaan benn grand bu tudd Pape Mor Lo man amaana xaw ma ko moom xaw ma mais damay gis ndeysaan muy def ay vidéo yu am solo moom tamit di ci wax lu am solo donc képp ku may suivre mun nay dem di suivre ki nga xam ne moom mooy Pape Mor Lo benn grand la bu tudd Pape Mor Lo damay gis ndeysaan muy def nan nga mën a def pour gagner xaalis ci YouTube di ci wax lu am solo di ci jàppale jeunes yi bëri ñu ngi gis seen bopp ci YouTube parce que man benn waxam moo may touché wax ju am solo mooy su ngeen foogee ni YouTube bi nii nit ñi dañ cee nekk di foo yéen a ngi nax seen bopp parce que YouTube bi nii entreprise la nit ñi dañ ciy liggéey te ci gagné ay millions yu millions la gars yi di gagné ci YouTube bi parce que lu tax ngay gis léegi ku jóg yor caméra am dem caméra def nangam malgré mun nga bañ a def sax formation mais ngay def sa am sa caméra di ci liggéey di ci góorgóorlu yaa ngi comprendre di dugal say vidéo yi nga xam ne yaa ko moomal sa bopp parce que da nga xam tey lan mooy njëriñu YouTube donc yaa ngi ciy gis sa bopp yaa ngi ciy gagné weer bu dee tey lu mu néew nga am ci benn 600 700 mille 800 mille jëm kaw yaa ngi comprendre loolu xaalis la yaa ngi ciy liggéey donc grand boobu tamit ñoo ngi saluer geste yu muy def geste yu am solo man wax dëgg yàlla bi ma ko découvrir ak léegi yàggul mais wax dëgg yàlla dama dugg ci page am xool ay page am gis lu muy jàngale wax dëgg suñu borom man sax dama ciy jàng ndax am na lu bëri li nga xam ne xaw ma ko ci yeneen affaire yu bokkul ak logiciel yi nii ci yeneen domaine parce que su nekkee ci côté logiciel alhamdulilah mais ci yeneen domaine alhamdulilah damay dugg ci ay seenam di dem jàng ci kon tamit ñu may suivre su nekkee mun ngeen dem di dugg ci wala dem gëstu ji grand boobu tudd Pape Mor Lo mu ngi def lu am solo te lépp lu muy def en wolof la ci wax comme ni ma koy waxee nii en wolof parce que tamit comme nu benn woykat is rap xawma is nangam 14 nu mu ko waxee woon ku xeebul sa noos kenn du la dàq noos donc langue bi nga xam soo xeebul sa bopp rek mun nga ci def tey lu bëri mais soo bëggee incarner li nga xam ne amaana nekkul ci yow da ngay sonal sa bopp donc ñu ngi jégaluwaat ci kàddu gu gudd gi c'était juste dañ doon leeralal rek parce que jàmm ci la lépp xaj donc di jégaluwaat bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro muy numéro 7 bi nga xam ne moom lañ nar a ñëw waxtaanee ci li nga xam ne moom mooy Prism Lens salaamaaleykum wa rahmatullah